yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti. sëñ Babacar mu mel ni dañuy dugg ci beneen taxawaay muy wàllu hémorroïde ndoxum siti kooku toog ci jotaay bu jug te waxuñu ko erreur la ndax bu ñu waxee ndoxum siti gis ni mu mel ku ci nekk ak ni muy manifesté woo nit dina dal ndoxum siti dina ko dal mu dem ba benn jamono jàpp ni lii rek du xanaa mënatul doon ndoxum siti waaye leneen xelam day dem ba jéggi loolu jàppaat ne leneen la ak lii nga xamante ni moo di hémorroïde ci jamono mu nekk loo xam ni bu ñuy gën a dox ci jamono rek mu mel luy gën di bari. waaw xam nga siti moom moo jur hémorroïde mooy jur bët yu lëndëm mooy jur yax yuy metti mooy jur yaram buy tàng mooy jur seere léegi nag bu dëkkee ci nit ki bu yàggee daf koy jural hémorroïde bu ko defee buy dem àll muy nàcc wala ginnaawam di am lu muy génn wala jamono bu nekk day gis ne biiram day jël ngelaw di jooy wala dem ba mu coupé appétit ci wàllu lekk fekk loolu hémorroïde moo koy def siti bu yàgg moo koy indi siti dana jàpp nit ki ba xelam dootul mën a jàpp dara fàtte daf koy yomb dana jàpp nit ki tam ba fu mu toll dafay soj boo xam ne dafay dëkk ci moom siti dana jàpp nit ki ba lëndëmal ay bëtam ba nga xam ne day dem ba yaakaar dafa myope fekk myopul siti ko def dana jàpp nit ki di tàngal yaramam ba su tëddee day yaakaar dañ ko liggéey day jàpp dañ ko liggéey dana dem ba xañ ko oxygène maanaam dem ba kii buy nooyi sax day manqué soufre mel luy fàtt fekk hémorroïde kii siti moo koy def dem ba buy nooyi day manqué oxygène fekk ne deretam mooy dem ba dis gann bu ñu demoon hôpital fi ne xool du ñu gis dara bu ko defee day yaakaar dañ ko liggéey fekk siti moo koy def siti dana jàpp nit ki ba yàq ndoxam ba dootul mën a am doom dana jàpp nit ki ba takk ko xala am impuissance sexuelle siti nag da ngay dégg nit parfois ne naan naa garab siti ba sonn mais siti dafa bëri ay façon xam olof bu ne siti lu mat téeméeri feebar dañu leen di woowee siti mais bu ci nekk dafay am garabam fii ne am na siti boo xam ne si deretu nit ki la nekk am siti boo xam ne ci derme bi la nekk yaram bi ci peau bi ci der bi la nekk am siti boo xam ne ci yaxu nit ki la nekk am siti boo xam ne ci ndoxu yaramam lay nekk benn bu ci nekk dafay am lu koy saafara nga defee nit dana naan garab siti sax mu jox ko impuissance sexuelle waaw bëri na ñoo xam ne dañ naan la damaa dégg ñu ne garab siti bi baax na bi ma ko naanee ba léegi si laa sentir ne sama kàttan nangootul joxe kon siti dafa bëri ay façon bu ko defee nag soo déggee ne garab bi baax na siti rek nga jël ko te fekk ne ki la ko jox xamul garabu siti boobaa itam mën na jur jàngoro ndax kii am feebaru siti bi nga xam ne si deretam la nekk nga jox ko garab boo xam ne pour deram la du am résultat ki nga xam ne siti bi mu am ci xam la nekk nga jox ko garab bi nga xam ne jëmul ci loola du am résultat day naan ba sonn waaye du gis résultat loolu moo tax siti ñu bëri dañ ko néewal nii dañ ko néewal mais lu jara faj la du garaaw la kon donc man su ma déggee nii tey ki nga xam ne yaa ngi koy traité siti ala kulli ali forcément dafa war a mën a traité wàllu hémorroïde ci yoon. waaw siti garab siti moom bu baax fu mu fekk hémorroïde daf koy dindi waaw fi ne garab siti fu mu fekk hémorroïde da koy dindi fu mu fekk impuissance daf koy dindi da koy faj fu mu fekk yaram buy tàng daf koy dindi am na yoo xam seen suuf tànk day tàng ba guddi gi duñu mën a nelaw ndax tànk yu tàng tànk ndax fi ne tànk yu tàng ñaar nekk na ci benn mu nekk siti wala mu nekk diabète tam mandargaam bokk na ci siti tànk yu tàng ko defee même diabète boobu itam am nañ ci garab goo xam ne nit bu ko jëlee du ko jël lu tolloog weer ak genn wàll te diabète bi dañul ci moom ba set waaw
mbokk yi muy lu am solo jërëjëf sëriñ Babacar Diop tabaarkàlla ci leeral yooyu sëñ Babacar mu mel ni indi woon nga fi ndomb nga xamante ni muy isnul jalit bi nga xamante ni tam mu nekkoon loo xam ne moom it lu am solo la bokk na ci li nga xamante ni li la gën a génne ci côté Gambie bokkoon na ci jamono ñu weesu tam daanaka sax askan wi tam di ko rafetlu ñu bëgg nga ñëwaat tamit solom ndax saa su ne tam waxaat du bari wax. waaw nomba gi tudd xisnul jalil moom ñi nga xam ne rab daf leen di yàqal wala ñu bëgg am kaarange wala ñu bëgg të wala mucc sëkkër alxuraan la te alxuraan dagal na si jullit bi mu tàgg ko ñu liggéey ko mu bokk ci yi nga xam ne boo ko amee rek mën ngaa mucc bu baax a baax ci loru doomu aadama yi lu mel ni catak bëtëk làmmiñ ba ci tul sax daa àndaaleeg moom waaw. mbokk yi mu nekk noonu muy isnul jalit dégg ngeen domb gi ñu dellu si wat ci li nga xamante ni moom it tudde war nañ ko tamit isnul jalit muy huile bi da foog ñu dellu si wat ci mu nekk loo xam ne moom it ndax ñoom ñaar foofu tamit dañoo war a ànd ndax dañoo bokk benn tur ndax ñoo bokk li ñuy liggéey ñoom ñaar mooy huile bi boo ñu ko mënee baaxee. waaw huile bi xam nga moom ci li mu gën a dox ci wàllu ngelawu siyaatin lu mu gën a dox ci feebar yi nekk ci yaram maanaam fuy metti boo fa di diw dafay deñ soo ko fexee di raay sa yaram liggéey bu nekk si yow day deñ su fekkee da nga am feebar boo xam daa tëw a wér xamoo feebar lu mu doon fexee rek di ko maase sa yaram sooy tëdd ak soo xëyee incha allah feebar dana deñ ci yow ba set su fekkee ne itam da nga nekk koo xam ne ni bët dafa la sonal cat wala làmmeñ sonal la dafay dëj yooyu yëpp boo ko bu fekkee ne mu ngi sa yaram rek huile bi baax na ci lool daf koy dindi. jërëjëf sëriñ Babacar mel ni waxtu bi li ñu desee taxu ko bari te loolu mbokk yi di leen fàtt rek seen jotaayu kàggu mag ñi ak sëriñ Babacar Diop mbokk yi boo ñëwee ba ci rond point case ba daanaka yaa ngi ci diwaanam di ko santaat bu baax mbokk yi numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi 77 la 755 24 24 wala beneen numéro bi 77 864 25 89 sëñ Babacar mu mel ni dañuy ñëw ci wàllu li nga xamante rek moo di néew kattan tamit mu nekk loo xamante ni askan wi yéem na leen ba léegi ni ñu koy wax jamono moom dootuñ mën a def jotaay te duñ ci wax tamit nga nekk spécialiste boo xam ne ñu bëri dañ la ciy bàyyi xel bu baax a baax saa suñu xëyee ak nit ku nekk ni ma lay dikkee dama doon mën ba mu yàgg mënatuma wala damay gaaw a àgg fa ma jëm loolu yëpp mu nekk loo xam ne ki xeetu néew kàttan la sëñ Babacar lan nga ñu mën a indilaat ci loolu ci jamono ndax tam néew na nga xëy ba suba ba ngoon te doo recevoir ay patients yoo xam ne loolu seen jafe-jafe la. waaw néew kàttan xam nga jamono bi damay wax ni boo xoolee góor ñi 75% yi sax dama naan amee nañ ko ñii siti moo leen ko def ñii hémorroïde moo leen ko def ñii diabète ñii tension ñii infection ñii rab ñii xala waaye jamono bi ñu toll jigéen dafa bëri ba léegi kenn takkatul kenn xala bu njëkk ngay bëgg jigéen kenn ñëw jël ko say loxo nga ne kon du ko jariñoo waaye léegi moom loolu dama koy gëj a dégg sax loolu kon bu dee ci wet googu moom daanaka bëreetul bu dee ci rab tam lu gën a bëri rab bu la bëggee takk xala day fexe ba doo am soxna ba dala koy xañ wala soo ko amee doo leen juboo mukk ci xuloo ngeen di dëkk wala soo ko amee soo demee ba war a ànd ak moom di ngeen xuloo ba doo leen ànd wanante ginnaaw yooyu yëpp rab saay-saayee na ko wala ngeen sëy lu yàgg doom di ci mësa sosu heure bu ëmbee rek mu deñ heure bu ëmbee mu deñ heure bu ëmbee mu deñ parce que rab dina koy def loolu tam wàllu ëmb muy deñ feebar boobu ñuy wax varicocèle góor ñi dañ koy am te duñ ko xam dana waral seen soxna heure bu ëmbee mu tuuru yaa ngi dee wax ji infection tam bokk na ci nga xam ne góor bu ko amee wala jigéen day yàq ëmbam yooyu yëpp dana waral nit ki bu ëmbee mu deñ impuissance liggéey nañ ci garab bu tudd kuur gi waaw moo nekk waaw kuur gi moo nekk nii waaw kuur gi moo nekk nii dafa am loo xam ne da nga koy def ci ndox mu tàng bu seddee nga da koy naan
am looy lekk kuddu suba ñaari kuddu ngoon maanaam gaam la daal dañoo wane lii rek mais gaam lay doon am na tam loo xam ne da nga koy frotter sa awra maanaam sunguf la boo xam ne da nga koy diw sa awra da nga koy frotter sa awra rek ñaari yoon ci bés bi suba gi ak ngoon gi bu ko defee awra bi dina rëy ba toll ni nga bëgg dina dëgër te dina yàgg itam. jërëjëf sëriñ Babacar Diop waxtu bi moo ñu dab di la santaat beneen yoon ci disponibilité bi nga xam ne mayaan nga ñu ko ndax sa jot tam taxu koo bari itam ak ñi nga xamante mbooleem patient yi nga xam ni jamono ji ñoo ngi lay bàyyi xel tam mu mel ni jël nañ tuuti sa waxtu waaye tam li ko jar na ko ndax askan wi looy tàggatoo. waaw li ñuy tàggatoo moom mooy jamono la boo xam ne jamono bu yëngatu la ndax élection moom buñ ko defee ba pare te résultat yi génnagul duñ ñaan lu dul yàlla def la ci des ndox mu sedd comme tàmbali bi yàlla def na si ndox mu sedd ñu tàmbale ko si bismillah rahmaani rahim yàlla na yàlla def ñu àggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin di ñaan yàlla def xéewal ak mucc ci Sénégal gi yëpp ñu feebar nekk hôpital yàlla yëkkati leen ñu dellu seen sako ñun ne nga xam ne dañoo am jafe-jafe caabi féete leen ginnaaw yàlla na yàlla ibbi leen ñu delluwaat seen ay kër ñi nga xam ne dañoo nekk ay ndaw bëgg liggéey yàlla yombal leen ko jigéen ñi bëgg borom kër yàlla may leen ko ñu faatu nekk ci biir suuf yàlla na yàlla leeral seen bàmmeel yàlla xaral leen àjjana ñi fi nekk nga xam ne ñooy waaye dawle yi yàlla na yàlla defal jàmm daal ndax incha allah. sëñ Babacar nag daanaka nuyoo nga ba pare tëj nga waaye ci benn simili ndax xëy toog ak yow te duñ ko wax ci wàllu mystique mu mel ni face à face Reug Reug gis nañ ko fi ak ki nga xamante moo di guy gi xam naa foofu da nga ñu may ci simili ndax daanaka sax waxtu bi am nañ ko xaw nañ ko xaabaabal wàllu mystique ñu bëri wax nañ ñu xëy na combat bu yàgg la woon waaye tamit ñu di ko pousse ba jamono ji rek barki Dembo Ndiaye ñu def li nga xam moo di seen face à face jàkkaarloo bi noo gisee li ne mel ci benn seconde rek ci wàllu taxawaayu mystique. waaw mystique moom ndax guy gi moom ko xam ne fi mu dëkk ak fi mu bokk borom yëf lañ te Reug Reug tam boo xoolee da ngay gis ne bu lu woon kaaraange ak mystique fi mu agsi ni du fi agsi bien vrai que mën na bëri waaye loolu tam da ngay gis ne mbër mu ko desal ginnaaw rek sa carrière du sori fi ne lii di mbër wala waykat wala ab sëriñ ku ci amul mystique doo dem waaw ak politicien waaw. tabarkalla jërëjëf mbokk yi sëñ Babacar Diop la woon rek di ko santaat bu baax a baax mbokk yi rek moo amoon nag ñun tey jotaay bu yaatu ci wàllu kàggu mag ñi tabarkalla adresse bi di leen ko fàttali rond point case bi boo ñëwee ba ci rond point case bi rek sorantewul ak résidence am numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi 77 la 755 24 24 wala beneen bi 77 864 25 89 di ñaan allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam doole ko defal tawfeex tey si rek nag yaa defal ko saxab daarayn ki barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mbokk yi di borom xam-xam macha allah ci wàllum lasraar nag tabarkàlla sunu borom baaxal ko ci loolu waaye itam ci wàllu pajum cosaan ak aada mbokk ci wàllu présentation bi seen mbokk taalibe la woon Mouhamadou Lamine Muntaxa éclairage caméra montage Seydina Omar di ko beral cant ak ngërëm di leen jox dig daje ba beneen yoon yàlla mi borom jàmm teet ku mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm di leen wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net kon nag bu ko kenn wuti